képp ku taxaw maa la mën am naa ci plein droit. ah te man du ma doomu man du ma fi su kenn Adamo. waaw. man. maanaam yow bongo maan yi da nga jàpp ne dafa am ku ñuy woowee kii sama papa kii sama papa mais yow mosoo woowee nit papa maa au contraire ñoom seen baay nga. noonu la demee man du ma fiisu kenn du ma doomu kenn tooguma ke télé nan kii mooy sama papa ñoom loolu la ñuy bañ a dégg. ah. est-ce que comprendre nga tooguma fii kenn ne diw mooy sama papa wala diw ak diw ak diw. démb Lama Ndiaye dafa am tamit pourtant Lama Ndiaye am na lu mu wax ci ay wax démb. dafa wax ju am solo bu ma waxee loolu. Lama nee na loolu cër la. mais bu ñu taxawee ci xew yi moom du ma doomu kenn. est-ce que comprendre nga baax fa may waxee. dëgg la dëgg la. waaw noonu la demee mais amul benn problème amu fi. mais bongo maan yi. ndax dafa am ay góor jigéen wala gars yi ñoo koy laajte comme question bongo maan yi. loolu nag yow mi yëggu ci bongo faaw nga leet ko parce que bongo maan tamit dafa war a mel ne maanaam ñu dëgër ñi comme Lama Ndiaye ni mu teeyee noonu xaw a dar mais pourquoi bongo maan yu bëri dañuy utiliser geste jigéen yi. xoolal man li may bëgg a wax kii laa ko waxal. dama ne maanaam lu waral loolu daal maanaam ndax dafa am ay góor jigéen exactement loolu daal faaw nga leeral ñu ko yow. yow ok mais dama bëgg yow tamit nga leeral ma benn affaire. waaw. comme tey ni nga demee boo wax Lama Ndiaye ni nga demee boo remarqué ne Lama Ndiaye dafa dëgg exemple quoi. non maanaam dafa teey quoi maanaam du nekkul di yëkkati loxo ak yooyu. waaw léegi kan ak kan ñoo yëkkati loxo. ah. non bëri nan paren saa yi ma gis ay vidéo yu bëri. bëri nan ci trans bëri de. mais est-ce que man da nga ma gis man may def di yëkkati ay loxo. non yow waxuma la yow damay laajte demande laa wax. damaa bëgg nga topp ma ci demande bi dama jël question bi ma teg la ko yow. waaw d'accord léegi si loolu nga wax noonu. waaw. loolu moom xam nga yow yaay bongo yaa nekk seen biir. moo tax ma lay laaj demande bii gars yi laaj maanaam bongo maan yi ndax dafa am ay góor jigéen léegi nag yooyu yow yaa ci mën a toog ndax yaay dem ci xew yi yaa leen di fréquenté yaay gis ñu bëri comprendre nga. question la daal boo xam ne dama la ko posé yow. waaw mais question boobu noonu nag Adamo xam nga instant yii nii dañoo nekk man dama doon naafile léegi nii comprendre nga. te comme suba dañuy woor su ma sañoon question boobu dañuy bàyyi mais gars yi tamit moo na xaw a dëgër tuuti rek sa comprendre nga. kon ni nga demee ba remarqué ni genre ñii dañoo xaw a nooy lii ak lii ak lii ñoom buñ ko déggee dinañ xam seen bopp bu baax su comprendre nga nañ motivé wu mu gën a dëgër affaire yi ndax bongo dafa neex bongo dafa riche. comprendre nga am na benn demande bu ma yónnee léegi nee nan question bi faa ma posé la ko ndax Karbala daf la fekk ci jalaato di la nuyu fayoo ko te yéen a bokkoon label Bass Thioung. non kanakar man musuma bokk ak benn bongo man label. waaw mais nee na daf la nuyu fa yow ko jalaato. non kooku Adamo kooku su ma sañoon sax duñu wax si way waxam parce que moom indiwu ma fi quoi. est-ce que comprendre non indiwu la fi demande la bu ma yónnee rek. ma la ko demande bu ñu la yónnee comprendre nga yow instant yii actualité bi Ousmane ak Lama Ndiaye ngay wax du dog. waaw Ousmane ak Lama Ndiaye waaw. maanaam yow daal sa bët ci Lama Ndiaye la ne quoi yow bu dul Lama Ndiaye waroo wax ci kenn. ma ni dafa waaw parce que Lama Ndiaye instant yii moo xew. bu dul Lama Ndiaye du ma wax keneen. ok Ousmane ak Lama Ndiaye. mais Ousmane ak Lama Ndiaye dafa bëri ay concurrence parce que sénégalais yu bëri dañoo ñëw ci côté Lama Ndiaye ne Lama Ndiaye fi ne parce que geste bi nga wane ci biir 2S. parce que xam nga tax loolu Adamo. moom moo xew. te su ko comprendre